mo sen jotaayu ñi wax aarif bo fa toogee ñoom ñëpp dañuy gëm ñi ñëpp yàlla lañ dañuy gis yàlla lu ne lañuy wax manam dara arabatul ci ñoom dinaa leen jël daf leen nànk-nànk rek dinaa leen jël ngeen du dañ dem déglu keneen ba tey ci aarif même kii dara jam suñ waxee ci moom dara jam ku xamul dara dañuy yéefarlu ku xamul dara dañuy yéefarlu dama wax ne man bàyyi ni mel noonu la yàlla mel sang bi nee na bàyyi ni mel noonu la yàlla mel yàlla ni mel noonu la bàyyi mel yàlla bàyyi nu mel noonu la yàlla mel te ngeen yàlla nu mel noonu la bàyyi mel te yàlla nee na fala tadribu lillahi al amthal bu leen ñuróole yàlla ak keneen waxul sax nit waaye ak keneen moom nee na bàyyi nu mu mel noonu la yàlla mel yàlla nu mu mel noonu la bàyyi mel te la bëgg wax bàyyi yàlla la yàlla nee na walam yakul lahu kufan ahad saar bi yéen ñëpp jàngeen ko walam yakul lahu kufan ahad yàlla ñuruwul ak kenn loolu alquran la laysa ka mislihi shay yàlla ñuruwul ak kenn pourtant kii la muy wax ni biir Sénégal la koy waxee porte wuñ ko plainte kii cawuñu ko kii ndulli wuñ ko futti wuñ ko mu ngi biir Sénégal di wax lu muy wax te pourtant suñuy mbokk fii lañu toog ne Issa Laye du yonante ñu jàpp leen tëj yéen te kii dañ ko doon duma kii la ko doon duma yu metti sax yàlla moo fi nekkoon démb ci asal mu ne yàlla moo fi nekkoon démb ci asal naan kuntu kanzan lam araf fa aawtu an araf fa xalaqtu xalqan fa taaraftu lahum fa bi yaarifoon yàlla waxoon lii génne aqatu muhammadiya génne ahmadiya lu muy wax ni waxu Baye Niass la de lu muy wax ni waxu Baye Niass la dafa toxal ci waxu Baye Niass lu wax ni waxu Baye Niass la comme boo leen ne waa ji dafa dof ah yow tamit ngeen àggale ko ci kaw waxu Baye Niass lay wax de te gis nga de lu ci doy waar zaaru wax yi boo ko waxoon wallahi ci dëkk jullit dëgg yi wallahi day lay faat wala ñuy jooy mais xoolal ñii ñu ngay daanu lu kii wax ni ñii ñu ngay daanu yàlla waxoon lii génne aqatu muhammadiya génne ahmadiya taxaw ci xilaaf yàlla pare yéen du génn Cheikh Tidiane génn mu nekk ñaari wujud gis nga nee na yàlla dafa génn Cheikh Tidiane génn mu nekk ñaari wujud mais après ñaari wujud yooyu dañ ko def benn wujud mu ne yàlla daa génn Cheikh Tidiane génn mais kii yonente bi génn Cheikh Tidiane génn mais après ak yàlla mais dañ ko def après benn wujud maanaam mooy yàlla ak Cheikh Tidiane ak yonente bi lépp benn la maanaam lépp yàlla la comme dégg ngeen ko moom nee na bàyyi nu mu mel noonu la yàlla mel yàlla nu mu mel noonu la bàyyi mel mais ay kàcc yu rëy yàlla loxom day ngëp asamaan ak suuf yàlla loxom day ngëp asamaan ak suuf inna sallallahu alayhi wa yaqbidu llaha samawat bi usbu riwaaya sax neen usbu ci baaraam wala ardina bi usbu ci baaraam ban mbindeef la loxom mën a ngëp asamaan ak suuf yàlla du dee wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut na nga wakkilu ci kuy dund te du faatu ana Baye Niass dana wala deewul yàlla amul yaay amul papa Baye Niass kam mooy papaam Ablaye Niass xam nañ ko comme Ablaye Niass moo jur yàlla ko bu dee Baye nu mel noonu la yàlla mel Ablaye Niass moo jur yàlla lam yalid walam yulad yàlla kenn juru ko te jurul kenn Baye Niass ñaata doom la am doomam bu gën a ndaw ñu ngi koy gis. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.